arbitre sifflé na diggante Seeku Waxal Jam Babacar Tine Ndondol aja image yu leer ya do saltige ak Général TV mbasim taret waaw jege tin Babacar Tine moo leen won ginnaaw Seeku Waxal Jam moom ngeen jàkkaarloo lambe ji demoon na ba lambe ji ñu ne day toj wala du toj waaw finalo yàlla ndeysaan Babacar Tine Seeku Waxal Jam ñu ngi noonu Babacar Tine moo leen won ginnaaw Babacar Tine Ndondol Seeku Waxal Jam waaw Babacar Tine Seeku Waxal Jam waaw bëre nañ une minute Babacar Tine Seeku Waxal Jam waaw Seeku Waxal Jam Babacar Tine Ndondol Seeku Waxal Jam waaw final poids lourd fii ci Mbéti Babacar Tine Seeku Waxal Jam Babacar Tine Seeku Waxal Jam fii ci Mbéti waaw Babacar jéem na ko plaqué Seeku bañ Babacar Tine doomu Ndondol bi dafa mën a bëre Babacar Tine takk na ko Babacar Tine takk na ko Babacar Tine takk na ko mu ngi bañ Babacar Tine Seeku Waxal Jam final poids lourd fii ci Mbéti ndeysaan Asil Gandoumé Amada Donba waaw takk na ko Babacar Tine takk na ko waaw war na ko Babacar Tine daan na Seeku Waxal Jam